Bienvenue, chers internautes. Très ravi de vous retrouver sur Warkha TV dans votre émission Point de vue féministe. Dal leen ak jàmm ci Warkha TV am naa mbégte dalal leen ci seen émission bi ñu dippee Point de vue féministe. Tey nag nous allons tenter de répondre à la question de savoir qu'est-ce que le sexisme. Si suñu épisode 3 dinañ jéem a xool lan la ñuy dégg ci bu ñuy wax le sexisme. Le sexisme bokk ci ay expression yu nga xam ne nii souvent bu fekkee ni yaa ngi gëstu ci féminisme ay expression la yuy ñëw c'est des expressions que nous utilisons souvent pour nommer une forme de violence. Alors, qu'est-ce que le sexisme? C'est la question que nous allons tenter de répondre dans cet épisode. Alors, on peut définir le sexisme comme une attitude de discrimination fondée sur le sexe, et spécifiquement discrimination à l'égard du sexe féminin. Mais avant ñuy ñëw ci particularité bi, c'est d'abord une discrimination fondée sur le sexe. Donc, ça peut être à l'égard des hommes comme ça peut être à l'égard des femmes. Mais quand on parle du sexisme dans notre jargon, dans notre contexte en tant que féministe, c'est souvent une discrimination à l'égard des femmes. Maanaam le sexisme mooy bunduxatal métital wala violence booy teg ci nit ndaxte sukkandiku ci le fait que mu nekk góor wala ci le fait que mu nekk jigéen ki jigéen la kon nañ ko def xeetu métital yi nañ ko wax xeetu kàddu yi nañ ko def xeetu violence yi parce que rek jigéen la wala kii góor la nañ ko def xeetu violence yi xeetu métital yi parce que góor la genre violence booy teg jigéen mu nekk ci kàddu wala mu nekk ci jëf te bu doon góor la doo ko teg jàppal ni loolu la ñuy wax sexisme. Violence booy teg wala xeetu bundu xatal mu nekk wax wala mu nekk kàddu wala mu nekk jëfin booy teg ci ku góor te bu doon jigéen doo ko teg loolu la ñu naan sexisme. Donc sexisme soo ko déggee rek mooy doxalin wu jaarul yoon violence wala bundu xatal métital itam booy teg nit ki ndaxte góor la rek wala ndaxte jigéen la rek. Ma xam la ni ci suñu jargon ñun en tant que féministe en général bu ñuy wax le sexisme c'est souvent métital bundu xatal yi ñuy teg jigéen ñi loolu moo ndaxte jigéen kese la moo tax ba ma laajee professeur Maram Balla ma koy nuyu au passage naka la ñu mën a tekkee sexisme ak oppression et exploitation sexiste ci wolof daf ma xamal ni comme ni ma leen ko wax ça dépend ci góor comme ci jigéen mais su fekkee ni ci jigéen ñi comme ni ma koy waxee ci contexte féminisme bi mën nañ jàpp ni mooy xeex jigéen ñi mën nañu wax itam xeex góor ñi mais jigéen ñi ngay di xeex mii kat dañ ko jël sumb ko jagleel ko jigéen ñi képp kuy jigéen dañu lay xeex mais ku dul jigéen duñ la xeex su boobaa mën nañ ni xeex bi xeex sexisme la mais itam képp kuy góor wala bu dul góor duñ la xeex mën nañ ni sexisme la mooy li ma waxoon sànq maanaam métital wala bunduxatal wala xeex booy def nit ki rek parce que jigéen la kase bu doon góor la doo ko def mais parce que jigéen la moo tax maga kay def donc loolu la ñuy dippee sexisme. mu ni buñ nee lan la ñu mën a wax oppression et exploitation sexiste naka lañ ko mën a définir ci olof mën nañ ni bunduxatal ak jariñoo jigéen ñi bunduxatal mooy oppression donc oppression bi ngay di oppresser jigéen ñi jariñoo mooy exploitation bi ngeen di exploiter jigéen ñi ndaxte rek jigéen la mën nañ ñu jàpp ni bu ñuy wax oppression et exploitation sexiste autant pour moi loolu la ñu bëgg a wax. Oppression et exploitation sexiste kon mooy bunduxatal ak jariñoo jigéen ñi wala bunduxatal ak jariñoo góor ñi ci contexte bi di contexte bi ñuy waxee ci point de vue féministe donc on va dire que c'est bunduxatal ak jariñoo bi ñuy def jigéen ñi donc lépp luy violence attitude bu ñuy jël teg ko jigéen wala doxalin gis-gis di ngeen gis ni après ci sexisme yi suñ ko définiree da ngay gis am na ay plusieurs formes lay manifester woo le sexisme ne se manifeste pas d'une seule unique forme il y a plusieurs formes de sexisme après dinañ ñëw ci différents types de sexisme yu ñu mën a joxoñ bën ko juuñ baaraam jigéen ñi di ko jànkonteel ci seen nekkin fii ci àdduna ndaxte comme ni ma leen ko waxee woon ci épisode bu njëkk ba dañoo nekk ci un système patriarcal et le système patriarcal favorise les hommes au détriment des femmes et donc
favoriser nag c'est à travers des actes des faits et structuration à travers comme ni ma ko waxee woon ni ñuy doxalee ni ñuy waxee ni ñuy defee loolu moo tax sexisme itam bokk na ci outils yi nga xam ni patriarcat da koy utiliser toujours pour continuer à dominer les hommes, pour continuer à dominer les femmes, pour continuer à exercer la domination des hommes sur les femmes. Donc comme ni ngeen ko jàppee xamee ko noonu léegi bu ñuy wax sexisme jàpp leen ni mooy xeex bi ñuy xeex jëmale ko ci jigéen ñi. Bu ñuy wax oppression mooy bunduxataal bu ñuy bunduxataal jigéen ñi. Bu ñuy wax exploitation sexiste mooy jariñoo gi ñuy jariñoo jigéen ñi. Kon yooyu noonu di ay définition yu nga xamoon ni teewoon nañu ci njeexitalu épisode bii nga xam ne defoon nañ ko ci qu'est-ce que le féminisme et ñu daal di ci waxtaan ak professeur Maram Balla mu daal di ñuy indil leeral yooyu. Kon tey jii ñuy waxtaanee le sexisme. Le sexisme ñu mën ko définir comme ni ma leen koy waxee mu nekk une attitude de discrimination fondée sur le sexe. Ngeen ñi de ay jigéen lañ nañ leen berne ay jigéen lañ nañ leen def lii ay jigéen lañ amuñu droit. Am lii ay jigéen lañ ci kër ga lañ war a toog ay jigéen lañ waruñu sol tubéy ay jupe kase lañ sol ay jigéen lañ waruñu def lii waruñu def laa lépp lu nga xam ne daal beddi wala bunduxatal wala métital goo nga xam ne yéen a ngi koy teg ci jigéen ñi kase te jigéen ñi kase la concerné jàpp leen ni loolu mooy le sexisme. Wante waxaat nañ ni mooy le sexisme aussi mën nañ ko définir comme toutes les expressions, les comportements méprisants, dévalorisants, réduisant les femmes à leur corps et à leur sexualité. Maanaam lépp loo xam ne ay wax la ay expressions ay comportements yoo xam ne nii sooy xool jigéen da ngay teg ci moom ndoddam ay wax yu ñaaw ay doxalin yu ñaaw ay jëf yu ñaaw pour doyadil ko pour wax ni kii de jigéen la rek waaw jigéen la rek. Na toog ci kër gi jigéen la rek lii dévaloriser ko doo ko jox cëram doo ko jox gëddam loolu bu amee jàpp leen ni c'est des mots wala c'est un comportement sexiste. Lépp lu nga xam ne ni itam ay observation la yu ngeen di def ci ay yaramu jigéen ñi en général wala di ci joxe seen point de vue parce que comme que ni ma leen ko waxee woon les hommes moom dans ce système là se donnent toutes les permissions en fait. Jàpp leen ni lépp lu nga xam ne nii ay expression comportement méprisant dévalorisant réduisant les femmes à leur corps et à leur sexualité loolu itam mën nañ ko jàppee comme du sexisme. Jàpp jigéen ñi di leen xas di leen doyadil di leen tuuteel ndaxte ay jigéen lañ rek di jël seeni point de vue lu ñu leen laaj ak lu ñu leen laajul ngeen wax ko ca na muy doxaleeg na muy defeeg na muy solo jàpp leen ni comportement yooyu bu ngeen ko amee c'est du sexisme. Wante itam nee nañ le sexisme instaure une hiérarchisation des sexes au détriment des femmes et perpétue un système de domination des hommes sur les femmes. Moom dafa hiérarchiser genre lépp booy xool ni góor ñi ñoo am fit góor ñi ñoo am doole góor ñi ñoo dëgër góor moom la ñu war a dénk réew mi góor moom moo war a def lii góor moo ëpp doole góor moo ëpp puissance jigéen ñi dañu oyof jigéen ñi dañu gaaw a jooy jigéen ñi dañu nooy jigéen ñi amuñu xel jigéen ñi lii jigéen ñi la loolu boo koy def rek xamal ni yaa ngi ce que tu fais peut être appelé comme du sexisme. Saa yooy xalaatee noonu wala ngay doxalinee noonu c'est du sexisme. Saa yoo ne ni kii jigéen la mënul dawal parce que jigéen la c'est une avis sexiste la. Saa yooy xool jigéen ñi nga ni jigéen la rek su ma joxee ko góor ki 2 naa jox ko jigéen ki benn c'est du sexisme. Et donc yoolu yëpp ay joxalin la ay jëfin la yu nga xam ni boo nekkee di ko def wala nga fekkee ko fu ñu koy defee rek mën nga ni jàpp ni bu ñuy waxum sexisme loolu la ñuy bëgg a nommer. Wante également c'est l'idée aussi d'attribuer aux gens des comportements particuliers en fonction de leur sexe sur la base d'une différence biologique. On va vous attribuer des comportements spécifiques genre tey góor nga da nga war a am fit góor nga da nga war a dëgër góor nga waroo jooy mais kii jigéen la dafa war a nooy dafa war a douce dafa war a sensible dafa war di wax nànk dafa war di doxee nànk dafa war di def nànk loolu c'est du sexisme. Loolu mën nañ ni c'est du sexisme parce que jigéen la nga attribuer ko ay comportements yu nga xam ne nii tu t'es basé uniquement sur une différence biologique. Ça veut pas dire que naturellement cette fille elle est comme ça, naturellement toutes les filles doivent être douces, toutes les filles doivent être coquettes, toutes les filles doivent être belles. Ça ce ne sont pas des attributs naturels. C'est la société qui moo tabaxee noonu jigéen moo tabaxee noonu góor mais yooyu ce ne sont pas des attributs naturels, c'est des attributs culturels.
Et donc puisque ñun comme ni ma leen ko waxee ci épisode bu njëkk ba dañoo nekk dans une société patriarcale donc même notre culture elle est patriarcale et donc ce qui fait que ces attributs wala ni muy façonné jigéen souvent lu koy maintenir ci oppression lu koy maintenir sous la domination de l'homme moo tax tous les rôles tous les comportements wala toutes les attentes que la société a généralement à l'égard des femmes, ce sont des attentes, ce sont des trucs qui font que la femme doit toujours être genre, par exemple, douce, elle doit être discrète, elle doit pas parler très fort. Dañuy dem ba ni jigéen sax waru xàqataay waru reetaan te loolu je pense que nous toutes quand on a bu ñu nekkee xale doo reetaan doo xàqataay en fait waaw luy xàqataay nii waaw mel ni nangam mel ni lii wala laa góor ñi moom mën nañ xàqataay mbéjante dóorante mais jigéen mënul wax loolu jigéen bu reetaan nank la war a reetaan loolu c'est une éducation sexiste après on va passer toute la vie à te rappeler que tiens-toi correctement parce que tu es une femme da nga war a képp sa tànk yi booy toog mais ku góor ki mën na ŋàppeeku mën na def lu ko neex parce que góor la loolu ce sont des remarques sexistes tu vois parce que jigéen la itam war na toogee wala am liberté toogee nu ko neex comme nu góor ki amee liberté toogee lu ko neex moo tax ñu ni souvent bu ñuy woy ku góor la mu ëpp doole mais parce que toujours yaruñu leen wala mettre ñu leen ci même cadre yi joxuñu leen les mêmes possibilités mais bu ñu joxee ku góor ki mu entraîner jox ku jigéen ki mu entraîner da ngay gis ni mën nañu développer les mêmes compétences tey ku jigéen athlète ku nga xam ni daw mooy métier tey boo ko tegalee course ak ku góor daf koy raw tu vois donc lépp éducation la lépp opportunité la lépp yar la lépp nekkin la culture nu ngay façonner sa bopp nu ngay def sa mindset nu ngay yaroo nu ngay doxalee loolu rek la mais en réalité cette différence biologique là que nous avons ne justifie pas cette culture patriarcale qui favorise les hommes au détriment des femmes parce que les hommes et les femmes si ñu leen mettre dans des situations identiques des opportunités pareilles doon leen joxe leen les mêmes sens vous allez voir que la femme a la possibilité de développer autant de compétences que l'homme ou même voire plus donc loolu mooy le sexisme mooy lépp lu nga xam ne nii ay observation la lépp lu nga xam ne nii ay bunduxatal la ay métit ay gis-gis yooyu jël teg ko ci jigéen parce que rek c'est une femme su doon góor doo ko def saa yoo waxee jigéen loo xam ne nii su doon góor doo ko wax jàppal ni c'est du sexisme saa yoo defee une appréciation à l'égard d'une femme nga xam ne c'est parce que c'est une femme que tu oses dire ça si c'était un homme t'allais pas le dire c'est du sexisme donc le sexisme c'est vraiment ça parfois nga dugg ci benn dinañ ci ñëw nga dugg ci benn bërëb xool nit ñi rek jigéen ñi parce que ay jigéen lañ nga am ay idées reçues à l'égard des femmes góor ñi parce que ay góor lañ nga am des idées reçues à l'égard des hommes ça c'est du sexisme maintenant ci biir sexisme nag dafa am ay différence ndaxte am na lu ñu naan le sexisme ordinaire mooy toutes ces choses du quotidien qu'on a banalisées, normalisées et qui stigmatisent et portent préjudice aux femmes. Tous les mots, les actes qui excluent ou marginalisent les femmes juste parce que ce sont des femmes. Si je vais expliquer nii, parfois vous allez dire mais kii lan lay wax nii en fait genre gis kenn ku jigéen nga xalaat ni jigéen la de jigéen la mooy wax ak yow wala nga toog ci benn salle par exemple nga dem ci benn plateau de tournage nga gis ku góor ki ak ku jigéen ki ñoom ñaar ñëpp ñuy wax yow nga am tendance à écouter beaucoup plus le garçon ku góor ki parce que jàpp nga ni góor la donc ñu ngi ci plateau de tournage forcément c'est lui peut-être qui maîtrise plus que la femme alors que tel n'est pas le cas on ne vous a pas dit que la femme était la réalisatrice et que l'homme était juste le caméraman qui est sous l'ordre de la femme mais tu vois un homme et une femme et tous les deux vous expliquent mais tu as tendance inconsciemment à accorder beaucoup plus d'attention à l'homme ça c'est un comportement sexiste parce que c'est inconscience jàpp na ni parce que c'est une femme et nous sommes dans un truc loo xam ne ni dañuy jàpp ni c'est un métier masculin donc véritablement c'est l'homme qui doit détenir plus de connaissances ça c'est un comportement sexiste mais yenn saa yi nga gis aussi am ku jigéen kuy dox nga jàpp ni rek tu as le droit
doo xaar ci moom en tout cas yenn perfection yi doo xaar ci moom yenn compétence yi parce que jigéen la loolu c'est du sexisme. Léegi nag le sexisme ordinaire mooy toutes ces choses du quotidien qu'on a banalisé yoo xam ne ni dafay stigmatiser des femmes. Par exemple nga gis une femme buy dox nga ne ah yow sois belle et tais-toi. Ça c'est du sexisme ordinaire qu'on a banalisé normalisé. Yenn saa yi nga gis ku jigéen kuy coquette ko ñëw ci bërëbu liggéeyukaay bi tu lui dis ah jigéen la de tey de moom naaje na jigéen ñi dañuy naaje rek jigéen ñi dañuy wax rek jigéen ñi dañuy def lii rek jigéen ñi dañuy def laa rek ça c'est du sexisme ordinaire parce que dañ koy yàgg a banaliser dañ koy yàgg a foowee dañ koy yàgg a normaliser mais ce n'est pas parce que c'est banalisé que c'est moins grave ce n'est pas moins grave le sexisme c'est vraiment quelque chose qu'il faut éradiquer parce que yaa ngi doyadel yaa ngi xeeb yaa ngi sous-estimer une femme parce que tout simplement c'est une femme. Quand tu vas voir quelque part tu vas dire ah non les hommes ont tendance à être plus compétents que les femmes nga xalaat ko nga insigner ko wala nga jëfee ko rek sans s'en rendre compte c'est du sexisme. Donc moo tax mu ni ce sont ces mots-là ces actes qui excluent ou marginalisent les femmes parce que juste ce sont des femmes. Nga dem ci benn fenn foo xam ne nii espace de jeu la nga ni ah jigéen ñi lu ñuy def fii waaye yéen dem leen toggi añ waaye yéen qu'est-ce que vous faites là ani jigéen ak football ani jigéen ak jeu ba bi ani jigéen ak def lii ani jigéen ak def laa c'est du sexisme. Nga dem fenn jàpp ni ah jigéen la rek xanaa xamoo ni nga ñëw sax ci benn espace ci restaurant rek nga ñëw en tant que serveur wala serveur nga ñëw rek nga yëkkati carte bi nga jël addition bi rek jox ko góor kii de fait te kenn waxu la ni jox ko góor ki ça c'est du sexisme ordinaire mais c'est banalisé c'est tellement normalisé que je pense que même si seen école de hôtellerie sax bu ñu leen di jàngal on va leur dire que oui quand vous voyez peut-être un couple là l'addition il faut toujours donner l'addition à l'homme ça c'est du sexisme ordinaire mais c'est banalisé c'est normalisé mais il y a rien qui te dit que c'est le mec qui va payer ça se trouve que c'est la femme même qui va payer ça c'est du sexisme ordinaire. Quand on parle du sexisme ordinaire, je pense qu'on peut citer beaucoup d'exemples sur ces remarques-là, ces choses-là, ces comportements que nous avons à l'égard des femmes, sans véritablement faire attention ou même, je sais pas, inconsciemment, qui visent à un tout petit peu réduire ou maintenir la femme dans une place inférieure. Ça, c'est du sexisme ordinaire. C'est banalisé et tout quand tu vas dire, ok, am nañ projet bi. C'est un projet qui demande beaucoup de temps, beaucoup de force, beaucoup d'énergie. Et boo amee si sa benn entreprise góor ak ku jigéen ñuy occuper le même poste, tu vas dire ah donc comme que c'est un projet qui demande beaucoup de temps et d'énergie, je vais confier ce poste-là à la femme, à l'homme parce que c'est un mec, bon, il va être plus performant. Ça c'est du sexisme ordinaire. C'est banalisé, c'est des choses du quotidien, mais ça peut être aussi du sexisme. Ce sont ces propos ou les non-dits insidieux qui délégitiment la femme, qui la rabaisse et qui la ramène à une place inférieure. Jigéen nga rek waaw mënoo fexe ba doon góor ci ginnaaw góor ngay nekk tout le temps ni sa weeni sëggee noonu la sa xel mi sëggee c'est du sexisme. Jigéen nga rek waaw da ngay toog fii ñu lay jox ngay lekk ci suñu ñu soy kilifa ci sa waaw ci suñu waaw ngay dox c'est du sexisme. On parle de sexisme ordinaire parce que c'est le fait que ça soit tellement normalisé, tellement banalisé que ça se trouve dans toutes les sphères de nos vies, que ça soit notre vie personnelle, sociétale, professionnelle, amicale, familiale et même dans notre vie amoureuse. Partout que l'on puisse se retrouver en tant que des femmes, nous faisons face à ce sexisme ordinaire-là. Au bureau, on va toujours te dire « Ah, mais aujourd'hui tu es belle, hein? Mais puisque tu es la femme, c'est à toi de servir le café. Puisque tu es la femme, à chaque fois qu'on va penser à la nourriture, aux soins, c'est à toi, quoi. C'est à toi de s'en charger parce que tu es une femme. Ça, c'est du sexisme véritablement ordinaire. Au niveau familial, parce que tu es la femme, tu dois être toujours là pour les hommes, à leur écoute. Et vraiment, on ne va pas forcément demander ton avis. Quand il faut prendre des décisions qui concernent la famille, parce que tout simplement, tu es la femme. Et au niveau aussi amical, tu vas toujours être, si tu es ami avec des hommes, bon,
quand c'est difficile, quand c'est dur, quand c'est des choses qui demandent un peu de force et des efforts physiques, puisque tu es la femme, on va toujours dire non, non, laisse tomber, nous, on va s'en charger. Ça, c'est du sexisme véritablement ordinaire. Au niveau du couple, le privé politique, on y reviendra, tu vas voir que dans le couple, l'homme va avoir tendance à toujours prendre le rôle de chef. Le rôle, c'est lui qui va prendre toujours les décisions, qui va avoir la responsabilité, qui va même se comporter comme s'il était ton tuteur, en fait. Ça, c'est du sexisme. Donc, c'est du sexisme ordinaire, banalisé et tellement normalisé que cela peut passer inaperçu. Mais parfois, c'est des choses qui peuvent véritablement nous faire mal parce que c'est des choses qui nous rabaissent, c'est des choses qui nous maintiennent dans une position, véritablement inférieure à l'homme. Et donc, si on y prête attention, si on est consciente, si on voit ce sexisme-là, ça nous fait toujours mal, en fait. Donc, si tant que, kon mooy kàddu yooyu ñu lay wax que mu nekk ci say waa kër mu nekk sa bérébu liggéeykaay ba mu nekk sax ki ngay génnal ci biir kër gi sa jëkkër wala sa borom kër toujours ay remarque la ay wax la ay comportement la yu nga xam ni daf lay toujours wàccee daf lay toujours souffert ndaxte jigéen nga et donc dañu lay ni bu dee ci kër gi la suñuy jël décision yu am importance yi duñu la laaj sa avis ndaxte jigéen nga góor ñi toujours ñooy am kàddu bi. Ça, c'est du sexisme. Bu dee ca bérébu liggéeyukaay ba on va toujours dire que Fatou de nañu may café waaye Fatou añ bi ñëw na kaay tegal ñu añ bi Fatou doo ataaya Fatou doo def lii toujours yow te pourtant Fatou de comptable la wala tout un Fatou responsable ingénieur la wala RH la wala directrice la sax à la limite toujours Fatou boobu moom la ñuy xaar ci yenn liggéey yi parce que jigéen la toujours moom la ñuy xaar ci bu ñu waree teg añ bi wala ci bu ñu waree def ataaya bi mën na nekk itam ci biir kër gi si ki ngay génnal mu nekk sa jëkkër wala mu nekk sa copain toujours moom mooy jël responsabilité bi moom mooy mel ni comme sa tuteur la comme sa kilifa la comme ni ñu koy waxee donc moom mooy jël toujours la responsabilité toujours lépp lu am solo toutes les décisions c'est lui qui prend ça et parce que tout simplement c'est un homme ça aussi c'est du sexisme loolu itam mën nañu ko dippee sexisme parce que comportement wala gis-gis googu ñuy am ci yow wala doyadil googu ñu lay def wala comportement yooyu ñu lay def loolu bu fekkoon góor nga duñu la ko def moo tax ñu daal di koy dippee le sexisme. Maintenant, le sexisme ordinaire nag bokkul ak leneen lu ñuy dippee le sexisme bienveillant am na. Le sexisme bienveillant, c'est véritablement, par exemple, quand on précise, par exemple, qu'une femme est belle dans le cadre professionnel. Tu vois, ce directeur ñëw si dans un cadre professionnel ngeen di liggéey ngeen war a présenter benn conférence wala dara nga ni ko mais yow de tu es belle bu nga xam ne ni yow laajuñu la sa avis en fait. Bon, en fait, lieu bi ce n'est pas un lieu où tu dois faire cette appréciation-là. C'est ton collègue sur le plan professionnel. Vous êtes en train de faire un exposé. Tu peux pas lui dire tu es belle. Tu peux pas lui dire elle est intelligente, elle est belle. Si c'était un homme, tu vas pas dire qu'il est beau dans ce contexte-là. Donc, parce que c'est une femme, tu t'autorises de donner des appréciations sur son comportement, sur sa physique, sur sa beauté ou pas. Ça, c'est du sexisme bienveillant parce que foofu noonu laajuñu la ko. Quand tu fais un commentaire physique de la femme dans le cadre professionnel, ça c'est un sexisme bienveillant. Quand tu vas dire que, par exemple, si sexisme ordinaire, tu vas dire kii dafa pata, kii dafa tuuti, kii dafa ñuul, kii dafa xees, sa maquillage bi de moom boo ko defee woon nii yow temps yi da ngaa jeex temps yi da ngaa ñuul temps yi xeesoo temps yi yoroo ko temps yi sonwoo temps yi yooyu yëpp c'est du sexisme ordinaire. Ouais. Le sexisme bienveillant, c'est quand tu fais des appréciations, des commentaires sur la physique de la femme dans un cadre professionnel. Loolu c'est un sexisme bu nit di romb rek nga ni ko kii ni mu tooyee kii ni mu liwee te laajuñu la ko seexoo leen ko ça c'est du sexisme parce que bu doon góor la doo ko def. yenn saa yi nga fekk jigéen mu toog nga raay ko def ko yoo xam ne nii pour rek laaj ko benn question te alors que question boobu mënul nga ko laaj saa nga raay ko wala saa nga def ko yenn yoo xam ne neexu ko te itam bu doon góor la doo ko def loolu itam c'est un sexisme bienveillant donc ngeen bàyyi ci xel yooyu noonu yëpp ngeen bàyyi ci xel. Donc le sexisme bienveillant est défini par des chercheurs comme une attitude subjectivement positive qui décrit les femmes comme des créatures pures qui doivent être protégées et adorées par les hommes et dont l'amour est nécessaire à ces dernières pour qu'elles se sentent complets. Quand tu vas dire ay waay jigéen la yërëm ko jigéen la dafa xel mi dafa sëgg jigéen la dafa soxla
amour jigéen la matul pour mu mat il faut que nga ñëw yow en tant que góor nga compléter ko dafa soxla sa mbëggeel dafa soxla lii jigéen la di infantiliser comme si jigéen la mais elle ne peut rien faire mënul def dara jigéen la amul autonomie jigéen la dañ ko war a jàpp fonk ko cadrer ko xam nga je sais pas moi quand tu fais ça c'est du sexisme bienveillant parce que si c'est inconscient yaa ngi su dire yaa ngi wax ni jigéen la elle n'est pas autonome elle n'est pas capable de faire des choses de prendre ses décisions à elle-même tu vois donc dafa mel ni loolu ngay wax alors que yow da nga jàpp ni rek yaa ngi naan jigéen la xel bi matul da nga ko war a mortali ñi genre mais loolu ngay wax noonu yëpp bu doon góor la doo ko wax te yooyu yëpp ngay wax da nga si jublu xamle ni parce que jigéen la moo tax matul ça c'est du sexisme bienveillant waaw léegi nag boo ñëwee dans l'espace professionnel les femmes aussi sont victimes du sexisme mais ci ay différentes anam am na lu nga xam ne nii mooy le sexisme hostile le sexisme hostile nag moom buñ koy wax mën nga jàpp la misogynie ak le machisme bi ngeen di dégg loolu mooy haine un sentiment de haine d'hostilité de mépris que les hommes ont à l'égard des femmes loolu la ñuy wax le sexisme hostile ñooñu en général moom lu ne mën na si juddu day nekk ay violence yu metti day dina dem ba mu nekk ay féminicide ba mu nekk ay rey ba mu nekk ay violence yu metti que ça soit des violences verbales des violences physiques ay dina dem ba nekk ay meurtre ay féminicide tout ça donc ci mbirum sexisme hostile lañ koy teg mais il y a aussi ce qu'on appelle le sexisme ordinaire c'est ce que j'ai défini comme ce sexisme là qui est banalisé tellement normalisé que les gens semblent même ne pas se rendre compte quand tu vas toujours réduire la femme à son corps ou à sa sexualité jigéen la yow mool nga de yow da nga nii yow temps yi yoroo ko temps yi mooloo de temps yi dafoo liis temps yi da nga ñuul temps yi da nga pata temps yi tu es grosse tu es maigre tu es noir tu aurais ainsi de suite quand tu fais ces genres d'appréciation là à l'égard des femmes ça c'est du sexisme ordinaire parce que parfois tu ngay gis ni da ngay am benn xarit bu góor ci koñ bi wala ngeen nekk ay xarit wala nga nekk de la même famille souvent wala ngeen nekk même des collègues des gens qui se permettent de faire des appréciations sur ce physique wala dem ba di wax seen avis ci yoo xam ne nii laajoo leen ko souvent c'est du sexisme genre toujours tu es belle tu es moche temps yi da nga ñuul temps yi da nga xees temps yi da nga kii c'est du sexisme souvent harceler aussi des femmes via les réseaux sociaux parce que ce sont des femmes harceler leen ci seen physique harceler leen ci seen religion ci seen gëm-gëm c'est du sexisme parce que tout ça tu le fais parce que ce sont des femmes si c'était des hommes tu vas pas le faire parfois nga gis ay jigéen ci espace public nga dem embêter leen nekk fa di wax ta vie di wax de tout et de rien même si les femmes te montrent qu'elles ne veulent pas t'entendre tu insistes ça c'est du sexisme parce que si c'était des hommes comme toi tu n'allais pas le faire parfois nga dem ci espace public di xool jigéen ñi di def yoo xam ne nii da nga leen koy def parce que jigéen lañ ça c'est du sexisme ordinaire nag bu doonee yoo xam ne nii dañ ko banaliser bu nee doon yoo xam ne nii nit ñi dañ ko wax dem ba nga xam ni jàppuñu sax ni c'est une violence parce que en général quand tu dis par exemple jigéen ni xel mi sëggee noonu la ween yi sëggee loolu quand tu le dis gars yi ça va quoi ça passe on fait comme si de rien n'était mais loolu c'est à la limite insulte la mais c'est banalisé c'est normalisé c'est du sexisme ordinaire tu vois parce que mënoo ñëw nit ki nga koy xool mu lay xool mu nekk sa nawle nga koy wax ni amoo xel sa xel dafa sëgg toujours si li ma leen waxoon ci épisode numéro 1 le patriarcat bi nga xam ne mooy système mu nga xam ne système de domination des hommes à l'égard des femmes ngay jàpp jigéen mu nekk nga xam ni système la bu nga xam ni góor ñi jàppewuñu jigéen ñi seeni nawle ndaxte benn góor du jàkkaarloog moroomu góoram naan ko sa xel mi ni mu sëggee noonu la sa weeni je sais pas ngi noonu li sëgg ci yow ni mu sëggee en tout cas noonu la sa xel yi sëggee duñ ko wax donc li ñuy def mooy ñëw ci jigéen ñi naan leen seen weeni ni mu sëggee noonu la sa xel yi sëgg dafa dem ba c'est quelque chose bu nga xam dañ koy wax comme si suñu culture la wala suñu cosaan moo ko doon wax wala histoire moo ko doon wax alors que c'est du sexisme pur et dur il y a énormément de choses yu nga xam ne buñ ko doon wax tey ci jigéen ñi le fait que ñu ni jigéen ñi dañu war a sol jupe jigéen ñi dañu war a képp seen tànk jigéen ñi dañu war a dox nànk jigéen warul wax ci kaw jigéen warut a
am doole warta def yenn yi tout ça c'est du sexisme. C'est du sexisme ordinaire parce que c'est banalisé en fait. Parce que c'est banalisé, mais c'est normalisé, mais c'est du sexisme parce que c'est une discrimination à l'égard des femmes parce que tout simplement ce sont des femmes. Loolu moo nekk tax mu nekk du sexisme. Même bu dee ki koy def da koy def jàpp ni daf koy def pour ton bien, c'est du sexisme. Quand tu vas dire une femme non toogal nii rek ma dem gérer ji li ñëwaat amoo doole amoo force, tu n'es pas en mesure de le faire toute seule. Attends, laisse tomber, je vais le faire parce que moi le mec, c'est moi l'homme, c'est du sexisme. Même si tu as les meilleures intentions du monde, c'est du sexisme. Il faut toujours écouter la femme, savoir ce qu'elle veut, si elle a envie de le faire, si elle peut le faire ou pas, mais que cette décision vienne d'elle, comme ça, d'une façon, et que tu puisses le faire d'une façon bienveillante, avec toute la considération du monde, mais sinon, c'est du sexisme en fait, c'est du sexisme. Donc il y a ce sexisme hostile qui se manifeste souvent par cette haine, cette misogynie, le machisme. Il y a le sexisme ordinaire par des faits et des actes banalisés, normalisés. Mais également il y a ce qu'on appelle le sexisme bienveillant. Le sexisme bienveillant. Dans un espace professionnel, tu te permets de faire des appréciations sur la physique d'une femme. Parce que c'est une femme, si c'était un mec, tu ne vas pas le faire. Donc ce gars, ce collègue, mu nekk góor comme yow, mu ñëw di def exposé parfois mu waxal la wala mu def benn affaire bu rafet, affaire bu réussir sur plan professionnel, au lieu de donner ton avis par rapport à ça, tu vas dire que tu es beau, tu es bien habillé. Non. Si c'était un homme, tu ne vas pas le faire. Parce que c'est une femme, au lieu de mettre l'accent sur le travail qu'elle a eu à faire, sur son professionnalisme, tu vas dire, mais tu es belle aujourd'hui, tu es charmante, madame, mais que tu es beau, mais quelle beauté, quel soleil. Et ça, si la femme te dit, mais qui t'a demandé ton avis et que tu n'as pas le droit de me le dire, tu vas dire, elle est en colère, elle est furieuse, cette femme-là, alors que c'est toi qui es sexiste en fait. Donc, fooy waxee ak nan nga koy waxee ak luñ la laaj ak luñ la laajul loolu il faut góor ñu bàyyi ci xel. Il faut góor ñu bàyyi ci xel bu ngeen dajee ak ay jigéen ci espace professionnel ngeen xam ni appréciation wala seen avis c'est par rapport à son travail physique am. Elle est belle, elle n'est pas belle, elle est moche, elle est noire, elle est rouge, elle est blanche, c'est pas ton problème, c'est pas ce qu'on te demande. Soo ci bàyyee xel ba di ko wax rek jàppal ni ce que tu fais là c'est du sexisme même s'il est bienveillant. Parce que pourquoi bienveillant? Parce qu'en général, tu vas penser que c'est des appréciations, tu vas penser que c'est des compliments. Mais compliments, ce n'est ni le lieu, ni l'endroit, mais tu n'as même pas cette affinité ou en tout cas cette relation qui pourrait te permettre de lui faire ces compliments-là. Parce que du ko dajel ci mbedd mi rek am nga sañ-sañu wax ko lenn li wala ko dajel ci mbedd mi rek am nga sañ-sañu waxanteeg moom ku si nekk selon ses relations ak moom am nga fu nga mën a egg ak moom ak fu nga mënta egg ak moom. Donc daal suñuy waxin suñuy jëfin suñuy gis-gis suñuy comportement à l'égard des femmes yi nga xam ne ñu ngi koy def te bu doon ay góor duñ leen ko def lépp luñ ciy mënti def rek jàppaleen ni loolu la ñuy wax le sexisme. Mën na bienveillant mën na ordinaire mën na hostile mais ça reste du sexisme et le sexisme nag bokk na ci outil du patriarcat pour encore valoriser les hommes au détriment des femmes. Loolu moo nekkoon épisode 3 bi nga xam ne nii ñu ngi ko jagleel loolu le sexisme. C'est vrai que si épisode 2 bi maa ngi leen di wax ni dinañ ci doon toftal le corps de la femme mais je pense que épisode boobu tamit dafa mériter épisode nga xam ni da ngay wax rek le corps de la femme ci société bi ni mu nekkee objet de contrôle ni mu nekkee objet bu nga xam ne nii le patriarcat aussi jàpp na ni moom moo ci mën a def lu ko neex. Donc loolu moom dañ ciy revenir mu nekk épisode bu nga xam ni uniquement dañ koy consacrer le corps de la femme et puis dinañ ci ñëw ak ay références ak ay waxtaan yu nga xam ni yu ci bëri dina leen mën a wax ni mën ngeen ko dem gëstu pour que ngeen gën a mën a am ay affaires yu gën a leer par rapport ak loolu. Donc aujourd'hui c'était l'épisode 3 sur le sexisme. Nous avons essayé de tenter de définir le sexisme. Nous avons parlé de la différence qu'il y a entre le sexisme ordinaire, le sexisme bienveillant, le sexisme hostile, mais également comment le sexisme se manifeste dans nos espaces, que ce soit des espaces publics, privés, professionnels et même amoureuses. Et donc c'était ça aujourd'hui et je vous donne rendez-vous très prochainement avec l'épisode 4 avec un autre thème d'un point de vue féministe. Mais d'ici là, portez-vous bien et wéy leen di ñu suivre ci Warkha TV jërëjëf.